salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñëw ci benn vidéo bu gàtt rek boo xamante ni xam naa du gudd mais di sant population département Mbacké yëpp ginnaaw bi ñu duggee ci campagne bi ci bismillaahi rahmaani rahiim jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin di sant département bi ndax bépp commune bu ñu dem rek gis nañ ni ñu accueillir di ñëw nag ci événement bi nga xam ne amoon na tey mooy caravane bi nga xamante ni coalition Diomaye 2024 doon nañ ko amal foofu ci Mbacké Bawal gis nañ nag la fa xew muy loo xamante ni kenn mënu ko woon a imaginer kenn mënutoon a foogee ne jamono dina yegg si fii ab coalition jóg di campagne ay nit kar la di la agressé ba egg ci tey jii bu ñu ñëwoon ay bakkan tuuru na Mbacké kenn du ko weddi jàpp naa ne nag jóg jot na ndax depuis semaine ñu ngi interpellé ne am na ay nervis yu ñu recruté Dakar indi leen fii pour ñu saboter élection yi mais tey moom ay firnde lañ ci am. ndax bi ñu jógee Mbacké jaar ci tëri gaal bi war a génne waat Mbacké Xewar pour ñu waat ci station Elton bi amul lu jekk-jekkar gis benn ful génn yor ay armes di tirer tey jii yàlla moo def sutura mais suñu chargé de communication Babacar Sarr dañ ko naroon na rey ndax am nañ ay blessures yu bëree bëri ñu ngi ci hôpital Mbacké bi te dara wóorlu ko lu dul ñu ngi ciy tudd ab ministre ne moo leen recruter indi leen Mbacké kon nag maa ngi interpellé ginnaaw bi ma ko defee pare ndax woo naa sous-préfet jotuma ko mais woo naa préfet département Mbacké jot ko leeral naa ko li xew wax na ma ci li ma ci wax dégg naa ko mais it woo naa commissaire police bu Mbacké it may interpellé waat encore une fois ministre de l'intérieur Matar Cissé ne jot nañu ay information yu wóor ne ñoom li ñu bëgg mooy saboter élection yi fii ci Touba bisu vote bi kon nag na jël ay responsabilités xam ne Sénégal yépp ñu ngi koy xool surtout li xew Touba ndax xam nañ ne fii favorable ci ñoom kon benn objectif lañ am mooy saboter élection yi ci loolu it may interpellé waat waa Pastef ak waa coalition Diomaye bisu vote bi ku leen proféré buñ ko wuyu ndax nit du yor ndam ba pare di nangu dara lu koy saboté kon nañ sangu solo ba set ndax amuñ droit di recruter ay nit pour def faire face ak ñoom déedéet ndax ñun ndam la ci suñu kaw la nekk kon nañ focus ci bisu vote bi dem voté ji dem dallu seen kër am na ay forces de l'ordre yoo xam ne ñooy nekk ci centre de vote yi di nekk ci bureau de vote yi pour sur sécurité boobu képp ku gis koo xamante ni dafa ñëw pour saboter élection yi nañ dem interpeller forces de l'ordre yi ci loolu maa ngi interpellé waat encore une fois sous-préfet bu Ndam xam ne wóortooy def lu yées bi fi sous-préfet bi fi jógee defoon ndax lu ñu bon kooku organiser ñetti élection te élection yi fi organisé yëpp gonga lañ wax kon jàpp naa ne képp koo xamante ni yaa ngi ci biir Touba ak di ko wër ñu ngi rek suñu bët ci sous-préfet Ndam bi ba xam nan lay organiser élection yi su élection yi daal bépp biir de vote bu ñu dem war nañ faa fekk ay bulletins de vote candidat yëpp mu tege 8h bureau de vote yëpp war nañoo tijji di interpeller militants yi nga xam ne ñoo war a xëy dem vote ji amul sol casque Diomaye amul takk bracelet amul sol tesitu Pastef ndax campagne bi ni ñu ci duggee ni mu rafetee militants yi ak sympathisants yi am ci engagement ak détermination population bi di xaar pour bisu vote bi ñu voté Diomaye waruñoo nangu dara lu koy saboté mais daal tey lii xew ci département Mbacké surtout li xew commune Mbacké ba ay blessures yu bëree bëri am ci ñu ngi masawu ñu blessé ñëpp loolu préfet mi ngi ko gis sous-préfet mi ngi ko gis police mi ngi ko gis gendarmerie mi ngi ko gis mais nag ñu ngi interpellé encore une fois ministre de l'intérieur na gën a jël ay responsabilités am asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala